ay booy imam ñëw na de audio yo féete na de moom daal groupe WhatsApp la nu bokk waa Pastef am benn waaye daal moo fa jàpp photoy Serigne Mboup ak vidéo Serigne Mboup ak baax Serigne Mboup di ko rokk sa groupe ba waaye imam ba di génn nee na ku fa dugal sa groupe ba yëfi Serigne Mboup dina kaa xaw raw nday woo koy la tudd nee na képp ku dugalati ab waxu Serigne Mboup vidéo Serigne Mboup wala audio Serigne Mboup wala dalay Serigne Mboup dina ay way bi saaga yu bon la imam Dramé wax waaye man la dama rus koo xam ne ñu ngi naan la imam ba pare ngay wax ju ñaaw ji man dama rus barke Seydina Mohamed damaa jooy bi ma gisee lii damaa jooy may laaj imam Dramé yow ban problème nga am ak Serigne Mboup nee na gis na boo yu bëri ci yoo xam ne boo yu possible di wane liggéeyub Serigne Mboup léegi yow liggéey bi nii wane liggéeyub Serigne Mboup moo la naqari wala man moom mëneeguma waaye bis bu yàlla dogalee ma gis lu Serigne Mboup def dama koy wane ndax fii moom ñaari fi am wane lu baax wane lu bon ban problème nga am ak Serigne Mboup ba taxaw ne képp koo xam ne ci groupe WhatsApp bii nga xam ne bokk ngeen ko mu yër waa Pastef ku fi dugal ci audio Serigne Mboup wala waxtaani Serigne Mboup nga tudd xawra yaayu jàmbur te yow nga ne imam nga changé sa tur wi nga tudd Boy Dramé bis mi nekk tey aujourd'hui la maintenant mën la maa ko ku ma déggati nga ne imam Dramé déclaré nga ma guerre dee la wax Boy Dramé ndax lii du jikkee imam ni ko daan xamee mooy xaar rasulullah yàlla nee na lu baax yónente yi waaye imam boo xam ne fuñ la gis yaa ngi tepp ka ñaw ak wax ju ñaaw joodu tóoruñu ko def te imam Dramé heure bu génnee loxo dem gémmiñ fii la génne El Malick Ndiaye mi ngi ko woo jotuñu ministre yi jumaa yu baree bari xale jigéen ñi ku lañ ko woo jot leen kon ci gàttal bu dee borom xel mu ñaaw la nga yor sam xel di xalaat mooy ñoom jigéen ñee leen tax toog kon ñoom dañuy def yëfi xaj yëfi saay-saay nan ko wax te dee kon El Malick dugal sa bopp waaye Boy Dramé bal wax ñaaw ji nga wax te nga xooli leneen loo def wax ji nga waroo ko wax